أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. هدى أهل تحته إلى صراطك المستقيم وأباه أعلى محبته جنات النعيم. صلوات ربي والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا حلم لنا إلا من علمتنا إنك أنت عليم حكيم. ما شاء الله فتبارك الله. mbokk yi ñuy seetaan ci suñ seen bii di xam-xamu alquran ñu ngi leen di nuyu di ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla boole defal jàmm di ñaanal kulluhum fu julli nekk di ñu seetaan ak di ñu bàyyi xel ñu ngi lay nuyu di la ñaanal jàmm te di la nuyu jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di ñaanal ñi ci way daw li làqu di dawal bi yàlla mi nga xam ne mooy yërëm yàlla na leen yërëm te jéggal leen mbooleem seeni rëcc bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal itam ñi nekk ci lale hôpital yi yàlla borom bi subhanahu wa taala fëgg seen bopp bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal rek kullum fu julli nekk dafa liggéey ak fu mën a nekk itam dafa daan dooleem yàlla na ko fa yàlla fekk ki xewal tuur ko ci kawam boole kook jàmm bi jaay seydil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi nag bala ñuy commencé waxtaan wi dinañ nuyu itam gërëm ñi nga xamante ne ñooy wasaare vidéo yi ci waxtu ne ngir nit ñi di ko mën di jot. ñu ngi leen ci nuyu te di leen ñaanal jàmm liggéey ni def ci itam ci lu baax yàlla faylante ak yéen. di ñaanal itam suñ mbokk bitim réew yi macha allah liggéey rek moo leen tax a jóg yàlla na yàlla yombal liggéey ni wut bi jaay rasulillah indiwaat leen ci jàmm ci fa ngeen jóge woon. ñi nga xam ne ñoo bëgg a tukki itam yàlla yombal dem bi te bu leen yóbboo itam yàlla na leen may xéewal. di ñaanal itam ñi nekk ci ndox mi napp ak ñi ci jaww ji di liggéey ak mboolem fu julli nekk rek yàlla na ko fa yàlla taxawu ko xéewal. di ñaanal kilifa diine yi kilifa aada yi ak mboolem ñi nekk ci hôpital yi di faj ñu nekk ci fépp fuñ mën a ne yàlla na yàlla faylante ak ñoom defal leen jàmm bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi nag ñu ngi nuyu ñëpp kuñ lim nuyu nañ la kuñ limut itam nuyu nañ la. di nuyu mboolem fu jullit nekk ci réew mi ak ci bitim réew ak fu nit mën a ne rek tey jullit ñu ngi lay wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi nag macha allah bala ñuy dugg ci waxtaan wi dinañ leen fàttali tuuti tey la suñ ñetteeli bés boo xamante ne ñu ngi waxtaan ci njariñal kaaraange gannaaw bu ñu fa indee ñaari kaaraange yoo xam ne am na solo lool am nañu ci leerluwaat ba léegi waaye ñi ngi wax rek ne vidéo bu ñu dugal rek suñ sañoon wax dëgg fa yàlla ngeen dem topp ko ba mu jeex nga xam ne laajaat yu bari du ci am solo ndax itam lépp loo xam ne rek ñee a ngi koy laaj rek fekk na leeral nañ ko ba noppi waaye wax dara ba noppi dëppaat ca di dellu ñaare dafay xaw a métti kon nag nañuy dimbalaate mbokk yi. di wax itam ñi ñaan vidéo yi ñu koy def ci français itam nañuy comprendre te xam ne vidéo yëpp def ko ci français du yomb ndax jot gi mayewu ko te itam wax lépp ci français itam yombut. kon nag ñi nga xam ne yàlla dafa def ñu ñàkk a dégg wolof bi ñuy wax nañ seet vidéo yi leen intéressé ñu daal di koy laajte ñu jëm leen ko defal ci tubaab waaye buñ bëggee jël lépp def ko ci français ñaare dana xaw a gudd te itam jàngale rek moo ñu fi teg. kon nag mbokk yi macha allah nañuy bàyyi xel ci yooyu ndax matale lépp yombut waaye nag ñi ngi def lu man ngir ñëpp mën cee gis seen bopp waaye nag ñaari matale lépp du yomb. mbokk yi nag macha allah fa tabarakallahu gannaaw bu ñu fi indee juróom-ñaari fan yi ñu génn mbiru nopp ngir ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci seeni sëy ak ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci seen palaasu liggéeyukaay ak ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe demet ba jafe-jafe yi bari lool. mbokk yi indi nañ leen ni nopp yoo xamante ne jëfandikoo nañ ko te yaakaar naa ne ku ko ci jëfandikoo itam yàlla dana la ca defal la nga bëgg. tey nag mbokk yi li ñuy waxtaan muy suñ ñetteelu bis muy waxtaanu kaaraange te ku ne xam ne mbokk yi jamono jii ñu toll képp koo xam ne yaa ngi dund te amoo kaaraange wallahi yaa ngi dund si loo xamut ndax nit ñi macha allah mbokk yi bari nañu ci doy waar lool mooy ñi nga xam ne mbokk yi
duñ dem mukk te képp ku bëgg a dem ñu faagaagal la. kon nag nit fu mu toll bul toog rek ne man defuma kenn lu bon kenn duma def lu bon déedéet. wala nga toog rek te naan man de mel naa noo xam ne ñëpp mën nañ bëgg wala man de li may liggéey bëriwul te li may am itam néew na kon kenn du ma yàqal. wallahi kuy wax loolu mbokk mi sa xoot sa bakkan mi ngi ci xot gerte. maa ngi ñox ñëpp képp koo xam ne da ngay yëngu ci loo xamante ne lu mu mën a néew ak lu mu tuuti na nga ci boole kaaraange. boo ko deful rek wallahi tallahi mën nañ laa yàqu. mbokk mi nag bii kaaraange la boo xam ne ñaare dafay toj liggéey te dafay aar nit ba dara du ko dugg. muy xaatim la boo xam ne ci xaatima Suleymaan la ñu liggéey ko ci façon woo xam ne mbokk mi dinañ koy liggéey ci cuuraay. gis ngeen cuuraay li nii moom lañ def nii boole ko kóoraay ngir képp koo xamante ne yàlla dafa def boole kooku itam tàggu ni ñu koy waxee tàggu ramatu mooy picc mu tuuti moomu ak soble bukki moom lañ ko booleeg noonu def ko cuuraay. gis ngeen ko nii képp koo xam ne yàlla dafa def loola di la sonal muy nitu guddi wala seytaane wala rab di la yàqal mbokk mi boo ko jëfandikoo yàlla dina def mu loola sori la. waaye nag waxtaan mi mbokk mi di loolu yàlla dafa def rek moom ni ñu koy liggéeyee bari na dañ koy liggéey ci sangat te dañ koy liggéey jëm ci cuuraay. waaye ñaar yëpp danañ leen wax ni ñu koy jëfandikoo ngir képp koo xam ne da koo bëgg a liggéey rek bu ko jëfandikoo yàlla defal ko ca ndam. mbokk mi bu ci jiitu ñu koy waxtaanee tey muy wàllu kaaraange mooy loo xamante ni duggagul ci sa yaram nga bëgg a aar sa yaram ba ku lu ñëw du dugg. bokkut ak muslaay mooy kaaraange rek astaghfirullah ñu jéggalu ci baat bi. muslaay mooy kaaraange waaye am na ci loo xam ne bu lu xasee ba dugg ba pare loolu day laaj génnee bokkut ak li nga xam ne duggagul. lii da lay protéger balaa dara dugg. lii itam dafay nekk loo xamante ne dafay xeex li dugg ci sa yaram waaye ñaar yëpp kaaraange lañ koy tuddee. waaye nag lu mu ca mën a doon nag mbokk mi jëfin ñi moo wutee niñ koy liggéeyee. bu fekkee ngelaw lu la solu la wala loo xam ne dafa nekk ci sa yaram di dox ci biir yaram bi wala loo xamante ne dana nekk sa yaram di la yàqal boobu am na liggéey boppam beneen bi itam am na liggéey boppam. waaye tey nag bi ñuy waxtaan mbokk mi te njëkkee ko mooy képp koo xam ne dangaa bëgg a aar sa yaram ba ku la liggéey mu dellu ci moom wala képp koo xam ne dangaa bëgg a def ci sa yaram ba képp koo xamante ne yëkkati na lu tolloog bën pusa jëmale ko ci yow wallahi lazim mu dellu ci moom. mbokk mi jëleel xuwaatim bi nga jëfandikoo ko ni ñu la ko waxee. képp koo xam ne dafa yëkkati liggéey lu mu tuuti jëmale ko ci yow billahi lazi la ilaha illa huwa liggéey booba du yegsi bu koy sànni muy dellu ca moom. kott du la dugg liggéey du la dugg poson bu la nit jox bu la neexee lekkal. képp koo xamante ne jublu na ci yow bëgg laa toroxal billahi lazi du ko nettali. moo tax mbokk bi tey ju ëddi ko di leen ko wan liñ koy jëfandikoo nag mbokk mi gannaaw ba nga bindee kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. moom nag ci liñ koy liggéey mbokk mi ci sooratu yaasin dañ koy liggéey. mbokk mi sooratu yaasin nag liñ fi indi ci ay waxtaan du jeex du xaaj. indi nañ fi yaasin bax da kulla aaya hasbunallahu wa ni'mal wakiil. indi nañ fi yaasin bax da kulla aaya inna haazaa la rizqunaa ma lahu min nafaadin. indi nañ fi yaasin bax da kulla aaya alam nasara. indi nañ fi yaasin wax dëgg mu bii boo romb nga dugal ci la nga cay dugal. loolu lépp ci ay xeetu yaasin la. waaye tey nag mbokk mi ndax yaasin li ñuy wax dafa boole ni ko yónnent waxee woon daal la gën a gàtt kenn mënu koo wax ju gën a fasaan ni ko yónnent waxee mu ne yaasin ni ma xuriyaat gàtt daal loo ca jublu loolu danga ko ci am. moo tax mbokk mi ñu indi leen yaasin te aaya boo romb rek dangay bind xawlahul aqu walahul mulku boobu ngeen gis noonu. mbokk mi nag moo xuwaatim bi ñooy ànd waaye niñ koy liggéeyee nag laa bëgg ñu leeral ko ñëpp ñu bàyyi ko xel. dangay bind kun bismillahi rahmaani rahim daal di bind sooratu yaasin. mbokk mi nag sooratu yaasin ku ne xam na ne mi ngi nekk juróom-ñetti fukk aaya ak ñett su ma juumut ñi nga xam ne ñu ngi topp alxuraan di ñoom it nañ ma seetal loolu waaye defe naa ne juróom-ñett fukk la ak ñett ci ay aaya. mbokk mi aaya boo romb dangay bind xawlahul xaqu walahul mulku xawlahul xaqu walahul mulku nga di ko répété ba muy juróom-ñaari yoon nga daal di yeggali. comme boo bindee yaasin wal quraanil hakiim nga taxaw foofu bind xawlahul xaqu walahul mulku xawlahul xaqu walahul mulku xawlahul xaqu walahul mulku xawlahul xaqu walahul mulku di ko bind ba muy juróom-ñaari yoon nga daal di bind wal quraanil hakiim daal di bind innaka la minal mursaliin maanaam aaya boo romb daal di ko ci teg ala siraatal mustaqim tanzilal aziizir rahiim di bind di ko topp xawlahul xaq aaya boo romb daal mbokk mi bindal xawlahul xaq walahul mulku di ko bind ba muy juróom-ñaari yoon. mbokk mi gannaaw ba nga paree ci loolu nga daal di bind xawaatim bi gis ngeen ko nii ñu ko bindee mu leer nañ ñi mbokk mi yokkuñu ci wàññiwuñu ci. xaatim bi nag mbokk mi boo koy bind juróom-ñaari yoon nga koy bind nii ñu ko bindee nii nga bindee ko juróom-ñaari yoon daal di koy jël mbokk mi tëj ko. mbokk mi boo ko bindee ba mu baax nga tëj ko li ngay boole kook moom mooy sébbiritu ñay
mbokk mi nag sébéritu ñay ñaare buñ ko waxee dana xaw a jafe ci déggin waaye yomb na lool sax lu yomb am la. am na ñoo xam ne ñooy jaay wàllu garab yi soo demee ci marché yi ñuy jaayee der yi ñoom boo fa fekkee ñi nga xam ne ñooy liggéey ci wàllu der ak yooyu képp ku fa dem boo laajtee sébéritu ñay ñoom xam nañ ni mel danañ la ci jaay lu mu néew néew nga jënd ko. mbokk mi gis nga lii boo ko boolee ak sébéritu ñay di ko sangoo guddi gu jot kenn du ko sangoo bëccëg guddee guddi lañ koy sangoo ndax boo koy sangoo dafa fara fekk jant bi dugg. mbokk mi nga di ko sangoo ba muy fukki fan ak benn mbokk mi sangatu fukki fan ak benn lay doon waaye képp koo xam ne yaa ngi koy sangoo liggéey du la jàpp, dëmm du la jàpp, nooxoor du la jàpp, kott du la jàpp, mbosan du la jàpp, leneen ak leneen képp lu waay yëkkati wallahi tallahi jëm ci yow keroog dana ko dootu ko tollanti ba yowmal qiyaam. te fépp fu la nit woo bu la neexee demal wuyu ko wallahi tallahi képp ku la fexeel lu mu doon sa noon dana sukk ci suuf raam jéggalu la wallahi tallahi du ko jig. tey mbokk mi di ci gën a garaaw mooy képp ku la yéene lu bon wallahi tallahi dana toog ne la lii maa la ko def te ba ma koy def te yu ma ko mu neex ko dana dee wala mu naqari ko dana dee kenn mënu ci dara. mbokk mi nag ñaare am na ci ñoo xam ne da ngay gis ñu sànni leen liggéey ka leen ko sànni ñëwaat ba ci ñoom naan leen man di lii maa ko def te tey ma ko liggéey bi nag noonu la mel. képp koo xam ne yàlla dafa def nga nekk ci place di liggéey ñu la fay xeex wala képp koo xam ne yàlla dafa def nga nekk ci place di liggéey ñu ne lii nga bëgg a amee fii doo ko fi amee wala képp koo xam ne dangaa nekk ci place bëgg fa poste ñu la koy xañ billaahi lazi boo ko defee sa seytaane dana tuub jéggalu la. mbokk bi gis nga nit lépp loo xamante ne rek weddi na ko rek dafa fekk da koo xamut waaye nit du gis mukk dara mu leer ko ne lii am na nit du romb gaynde dem song ko déedéet. lii nag ku ko laal ku ne danga mel ni gaynde ci nit ñi képp ku jëm ci yow dana wex xatt te dana yuuxu te kenn du ci mën dara. mbokk mi moo xam dangaa nekk ci sëy sa wujj sonal la wala nga nekk ci sëy benn jàmbur jugee fee bëgg la ko yàqal wala nga nekk ak say soxna ay nit ñëw jaxase leen ba kenn mënta dem wallahi tallahi mbokk mi képp ku ko def sa kër loolu moom na la leen a seytaane dootu fa dugg. beneen bi ci topp itam mbokk bi niñ koy liggéeyee moom gàllaaju kër dañ ko ciy liggéey muy xawaatim bi ñu liggéey ci xawlawul ak xawlawul mulk bi dañ koy liggéey ci kër muy xaatim bi kese mbokk mi ku ko bind ba muy benn yoon nga boole ko juróom-ñaari puso ak xeer yu xonq yi ñuy def ci carrière yi juróom-ñaari xeer yu xonq nga suul ko si sa buntu kër wallahi tallahi saay du fa dugg ba yawmal qiyaama dëmm du fa dugg rab du fa dugg jinne du fa dugg képp koo xam ne ku nar a tas kër la du dugg ca kër googu. loolu mbokk mi ñun ñoo leen ko bay ci wàllu sirru muy xawlawul àq boobu rek nga def ko xawaatim dugal ko ci sa buntu kër teg ko fa dana aar kër gi zaahir wa baatinan boo fa ubbi woon kër ga sax ba ko fa wallahi talaay moo gën a siir nga jël xaj teg ko ci buntu bu muy garde. mbokk mi yàlla rek moo mën a aar te wallahi talaay lu ne rek ñu ngi koy soxla ti ko am ci Alxuraan. beneen bi ci topp itam mbokk mi ci xawlawul àq walawul mulk bi ba léegi ndax kaaraange la ñuy waxtaan ci semaine bi faw ñu leen di jox yi nga xam ne mooy dëggu ngir nit ñi mën ko di jëfandikoo di ci am la nga xam ne moom lañ bëgg. képp koo xam ne itam dëmm da koo sonal muy def ngelaw ci biir yaramam muy saqat rek ne du bàyyi moom ki bi gis ngeen sunguf si lañ koy liggéey gis ngeen ko ni moom tamit ñu ngi ko ci liggéey ci xawlawul àq walawul mulk moom xawaatim bi mbokk mi ngay bind ba bi juróom-ñaari yoon nga wut kooraay ak soble bukki mbokk mi ñu bàyyi ci xel kooraay la ñu wut ak soble bukki waa kay mbokk mi boole kook moom di ko suuroo insha allahu rabbi képp koo xamante ne bëgg na repp wala bëgg naa nekk dëmm bu ñëpp xam mu yuuxu ca kaw jëfoor wallahi talaay bokk bi jëfandikoo lii boo ko jëfandikoo di képp ku la laal dina yuuxu ca kaw ba ñëpp seede ne kii sab na dina wane ne boppam la. mbokk mi dañ koy liggéey ci cuuraay loolu gis ngeen cuuraay li moom lañ def nii te ñaare képp koo xam ne taal nga ko fa lu ko dootuñ fa jege ba yowmal xiyaam. mbokk mi danañ koy liggéey itam di ko takkal xale buy doog a judd muy xawaatim bi xale buy doog a judd nga defal ko téere takkal ko ci loxoom ndeyjooram insha allahu rabbi xale boobu dana màgg ci jàmm te lépp luy seytaane du ko jege benn yoon te lépp loo xamante ne seytaane la du jege boobu xale ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. mbokk mi itam ki nga xam ne dafay tukki te yàlla def itam fa muy tukki itam nekk fu doy waar moo xam réew moo xam ne daal jafe-jafe ya bëri na fa nga jël lii aw ko bind ko ba muy juróom-ñaari yoon aw ko def ko ndoom ba mbokk mi boo ko dem foo mën a dem yàlla dana la fa aar danga am jàmm te danga fa am sutura ba keroog ngay ñibbisi te say du la yàqal. mbokk mi xawaatim bi dafa yaatu ci ay mbir danañ koy liggéey ci wàllu karange danañ koy liggéey ci wàllu aar doomu aadama ci lépp luy jafe-jafe danañ koy liggéey ci tukki danañ koy liggéey ci gàllaaju kër danañ koy liggéey ci leneen ak leneen. mbokk mi ñu bëri ci yoon yoo xam ne danañ ko koy liggéey képp koo xam ne dangaa bañ liggéey jàpp la wala képp koo xamante ne si dañ lay fexeel mbokk mi jëlal lii nga liggéey ko insha allahu rabbi jox nañ la ci ndigal te boo ko jëfandikoo yàlla dana la defal tawfeex ci la nga xam ne moom nga bëgg. beneen bi ci topp itam dinañ ko leeral muy ijaaba
mbokk mi nit danañ ko jox dara mu jëfandikoo ko fekk melukaanu alquranil karim ndax alquran ku ko mën a jëfandikoo mu jariñ la dafay fekk nga melukaanu alquran waaye ku melut melukaanu alquran ba alquran xuppee doo bàyyi doo ragal ba alquran teree doo bàyyi ba alquran diggee doo def ba alquran santee nga ne doo def kooka nag wax dëgg fa yàlla alquran da koy mujj rëbb waaye alquran da ko fajal ay soxlaam kon nag ñu bëgg ñëpp ñu wëlbatiku woyi ci alquranil karim te xam ne alquranil karim maa faratnaa fi kitaabin min shay la yàlla wax lépp lu nit lu ne am alquranil karim moo ko may lépp fu nit dugg alquranil karim moo ko defal kon nag alquranil karim mbokk mi lépp la ca yàlla boole mbokk mi itam képp koo xamante ni itam dangaa nekk ci fu ñu lay sonalee wax nañ ko léegi fu ñu lay indilee jafe-jafe fu ñu lay indilee yàqule gu bëree bëri mbokk mi jëlal xuwaatim bi takk ko nga xool képp ku la fexeel mu dellu ci moom te sa biddiw fu mu toll day leer kanam rek nga jëm kenn du la yàqal mbokk mi danañ koy liggéey itam ci jaaro ñaare itam am na ñoo xam ne takk téere yombu leen waaye jaaro lañ koy liggéeyee di leen ko jox ñu koy takk ngir muslu ci mbooleem rab mbooleem seytaane mbooleem lépp lu mën a doon xam nga nit mbokk mi li gën a jafe te boo ko nit amee rek nit kooku raw na mooy mucc ci làmmiñ yi doomu aadama yi mucc ci loru doomu aadama yi mucc ci jafe-jafe yi nga xam ne doomu aadama yaa ngi koy te nit ku ca mucc rek yàlla defal la tawfeex nit dana nekk di liggéey lu mu liggéey mu yàqu nit di liggéey lu mu am mu tasaaroo nit di liggéey dara mënta sotti mu yaakaar ne dafa am rab bu ko sonal ak yooyu fekk liggéey dong lañ ko def liggéey yooyu nag ñaari mbokk mi képp koo xam ne bëgg ngaa xeex loolu ba loola du la dal jëlal lii nga def ko ci sa yaram insha allahu rabbi yàlla dana la defal tawfeex te yàlla dana yombal sa biddiw yàlla dana la suturaal ba képp ku jëm ci yow dana yuuxu ba ca kaw mbokk mi nag tey loolu lañ leen doon indil comme semaine bi waxtaan lay doon di leen ko baaxee ci ay xawaatim yoo xamante ne wàllu kaaraange lay doon ndax itam kaaraange moo am solo ku am kaaraange am lépp ku amul kaaraange nag mbokk mi man xaw ma ci yow dara ñu ngi leen ko doon jox tey di leen ñaanal sutura ak wér di ñaanal mboolem fu julli nekk te di leen xamal ne képp koo xamante ne yàgg ñuy seetaan rek nay woy di wasaare vidéo yi ngir doomu aadama yi mën si yu jëriñu wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf